bon salaamatan paccax ku ma tooyal maa tey mbokk mi xarit am di jàmm rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Tapha di ko bëgg di ko suivre mais léegi du Tapha kase ah Tapha la ak waa Chico Vision ah ñu àndandoo doxantu fii ci place de BCEAO. waaw mais ok comme ni la ko Tapha waxee woon ne woon naa la bàyyeeguma ah nga naan bàyyi naam bàyyiwul dama ñëw fii fekk benn gaayan mu taxaw mais il paraît que day commandé mais pour mu commandé ak bañ a commandé man lijjantiwuma loolu sama liggéey ma ñor léegi dama koy fekk foofu déranger ko waxloo ko par la force xanaa du ma osé asalaamaaleykum kilifa gi doo ma baal tuuti ma am lu ma waxtaan ak yow siyaar naa la. delloo ziar. tur bi naka la. am ok am tey Tapha dafa ñëwoon pour waxtaan ak yow bëggoon la poser benn question bu ndaw fekk la ci place su maman laay parce que fii ki fi ne sama jigéen la mais question bi dama la koy poser en olof nga traduire ma ko en français c'est possible. loolu dina métti de parce que man jànguma. jàngoo waaw mais ban classe nga bàyyee. classe nante yi. CM2. waaw foofu xam nga ko. waaw parce que nante la dans ce cas ku bàyyee CM2 war na mën loolu noonu parce que jafewul da ngay wax nen bi sama nen la ndax sama nenu yaay la te sama nenu yaay sama nen la nga wax ko en français. loolu dina yéeme de. waaw mais on va essayer. comme nen du mooy ëf. waaw. yaa ngi wax lu garaaw ëf. naan ko ëf sama ëf bi sama ëfu yaay la xaw ma lan ak lan ak lan. waaw saa loolu mënuma ko de. non mais da ngay essayer nen bi sama nen la. ma jàppale la tuuti l'œuf c'est mon œuf. yeggaleel. ëf c'est mon ëf xaw ma lan ak lan mon mère xaw ma sama daa du ma yegg si yaay ji nag. ba tey yàgg Tapha la comme ni ma la ko waxee woon newoon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi mais dama fekkaat beneen gel mu taxaw ah ma bëgg ko déranger pour waxtaan ak moom soxna si na nga def. maa ngi fi. am nga jàmm mbaa. sant yàlla bu baax. tur bi naka la soxna si. Soda. ok Soda tey Tapha dafa ñëwoon bëggoon la poser Soda yaa ngi daw de lan la Tapha dafa la bëggoon poser benn question en olof la koy wax nga traduire ko en français c'est possible. waaw c'est possible kay. ok dama bëggoon nga wax géej gi sama géej la ku def lu bon ci sama géej ma def lu ko raw ci sa géej. sa doo ko répété waat. géej gi sama géej la ku def lu bon ci sama géej ma def lu raw ci sa géej. La mer. la mère waaw. c'est ma mère. c'est ta mère waaw. si quelqu'un te fait mal. waaw. je ferai. waaw. de mal. ba tey bàyyeeguñ yàgg Tapha la comme ni ma la ko waxee woon newoon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi ma fekkaat fii benn grand frère mu toog mais cette fois-ci dama tiit parce que kii ma gis nii intellectuel la damay ragal li ma koy laaj yëpp mu tontu ko dellu laaj ma lu ma xamul mais jéggal ma rek waaw kilifa gi siyaar naa la. delloo ziar. tur bi naka la. Ablaye. daa am benn question boo xamante ne dañuy faral di ko poser gars yi mais au plupart duñ ko mën a répondre mais xam naa ne yow di ñu ci jàppale dañ koy wax en olof nga traduire ñu ko en français c'est possible. d'accord. ok nen bi sama nen la ndax sama nenu yaay la te sama nenu yaay sama nen la nga traduire ko en français. loolu moom mënoo ko. waa nen moom xam nga nan lañ koy waxee. xam naa ko. waaw mais war nga mën a wax phrase boobu kon. non ni nga ko waxee moom mënu ma ko waxee noonu. noo ko mën a waxee. non mënu ma ko. géej gi sama géej la ku def lu bon ci sama géej ma def lu ko raw ci sa géej. géej bi. sama géej la ku def lu bon ci sama géej ma def lu ko raw ci sa géej. comprendre ma de. géej gi sama géej la mer c'est ma mère ku def lu bon ci sama géej ma def lu ko raw ci sa géej. géej gi sama géej la ku def lu bon ci sama géej ma def lu ko raw ci sa géej. Le maire, c'est ma mère. Si tu fais le malin dans ma mère, je fais le malin dans ta mère. ba tey bàyyeeguñ yàgg Tapha la ah bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi mais dama fay amaat beneen as soxna sandel bu rëy bi su ma ci koŋee di nga sori ba tey dama fi amaat beneen soxna si na nga def. maa ngi fi.
tur bi naka la. Rama. Rama xamoon naa ko sama xarit jabar la waa Rama ok Tafa daf la bëggoon poser benn question en olof nga traduire ko en français c'est possible. Oh, lu grave ngay teg nii. waa garaawaay la Non. traduire ko rek méttiwul c'est possible. Tafa non non. waa non non méttiwul ma ne la méttiwul rek méttiwul yow pareel rek. Waa pare naa. ok Rama nen bi sama nen la ndax sama nenu yaay la te sama nenu yaay sama nen la. L'œuf c'est mon œuf. L'œuf de ma mère et la mienne. soxna si kaay ñu fekkaat fii nii keneen maa ko daw gàttandu ba tey bàyyeeguma soxna si na nga def. maa ngi fi. am nga jàmm. sant bu wér. tur bi naka la. Issa. ok Issa tey Tafa daf la bëggoon poser benn question mais da nga ko koy traduire en France en olof nga traduire ko en français c'est possible. ok dama woon nga wax géej gi sama géej la ku def lu bon ci sama géej ma def lu ko raw ci sa géej. La mer. waaw. C'est ma mère. waaw. Ce qui fait du mal à la mer me fera du mal. géej gi sama géej la ku def lu bon ci sama géej ma def lu ko raw ci sa géej. Géej gi. foofu la woon yaa nga fa. La mer. Recommence. géej gi sama géej la ku def lu bon ci sama géej ma def lu ko raw ci sa géej. La mer. waaw Ça m'appartient. waaw. Ce qui fait du mal à la mer, ata à ma mère. waaw. Ah non, c'est pas ma mère, c'est la mère de tout le monde. moom laa la wax man la géej gi sama géej la ku def lu bon ci sama géej ma def lu ko raw ci sa géej. La plage, c'est ma plage. Ce qui... waxuma place géej gi. Non. La mer, Wow. ça m'appartient. Mais la plage appartient à tout le monde. waaw. Wow. Ce qui fait du mal à la plage me fera du mal. waa dégg nga moom daal tontu na wax naa ko li ma bëgg tontu na ma li mu bëgg. waa mais mbokk mi xarit am di jàmm yow comme ni la ko Tafa waxee woon newoon na la bàyyeegul te pareegul pour bàyyi ñii gëm ko ñii gëmuñu ko mais su ma juumul gëm ngeen bu baax léegi ñëpp gëmandoo nañ ni bàyyeeguma te encore pare waataguma pour bàyyi parce que des na yeneen i jours ak yeneen i jours tey Tafa li leen indiloon dugg ci place bi fekk fi xale yi di sangu ñu waxtaan ak ñoom kaf ak ñoom reetaanandoo ak ñoom tegal leen ko ngir rien que rek bëgg seen mbégte ak seen contentement di profiter occasion di bëggee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma boot nekk sama ginnaaw di ma dooleel Chico Vision Chico TV di bëggee grand Chico bu baax mais comme kër bàyyi ko ne am nga kër nday sama yaay ji Khadija sama yaay ji ñaawul ji di la kontaanee lu bëree bëri di bëggee tamit sama doomu nday sama xarit lébu maali Marème Ndoye borom fukki penc yeeg ñaar ak madame mi nga xamante ne ba mu toogee ba tey jugul ngoy fay sama yaay mère ko mum bu peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ni yaa ngi béggee Tafa ak di béggee Chico Vision Chico TV bàyyiwuñ ñoo ngi lay béggee bu baax di leen kontaanee di leen wax ni yéen ak Tafa ak micro trottoir yi ak sketch yi ak lépp loo xamante ne lu leen di neex la lu leen di béggal Tafa bàyyiwul dina ci ànd ak yéen ba keroog yàlla di ko jël donc yàlla na yeex yéen ak Tafa waaye kontaane leen waaye jërë ngeen jëf. ba tey yàgg Tafa la comme ni ma la ko waxee woon mais dama fekkaat fii beneen grand frère mu taxaw ma bëgg a ñëw waxtaan ak moom kilifa gi waaye dimbali ma rek waxtaan ak man siyaar naa la. delloo ziar. tur bi naka la. Mbacke. waa kay Mbacke Balaye sa buri Mbacke sa rakk Tafa day poser ay question di laajte mais li ma bëgg gars yi tontu ma ko ba tey mënaguma koo am Mbacke xanaa di nga ma jàppale tontul ma ci loolu. lan la. ok benn question la en olof la ma bëgg ñu traduire ma ko en français est-ce que mën na nekk ak yow. man dégguma nasaraan de. loo dégg. olof xanaa. olof rek nga dégg mais jàng nga quand même. non jànguma de musuma jàng. mosoo jàng mais jàng arab. non jàng naa daara waaw. daara kon ñu waxtaan ci diine tuuti. diine ji waa aja. waaw ma bëggoon a xam ban saar moo njëkk a wàcc ci kaw suuf d'abord. waaw ba tey bàyyeeku ñu am na lu ma dey nangul naa ko en tant que góor